salaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatuhu mbokk yi Mak TV ñu ngi nii fas yéene dem Fass Touré ànd ak yéen ci li nga xam ne si ne mooy ngóob ma xam ngeen ne bu ñu demee ba toll fii suñu papa Abdoul Aziz Touré day ngóoblu ñu fas yéene def délégation bu mag dem. kon ñu ngi fii incha allah fas yéene dem fi nga xam ne si ne moom mooy Fass Touré ci ngóob mi nga xam ne si ne sunu papa Abdoul Aziz Touré woote na ko ñu ab délégation bu mag ànd ak waa Fass Touré ànd ak am di jàmb yi ànd ak taalibe yi ñu fas yéene àgg yéen incha allahu taala kon boog ngeen topp ñu ban àgg Fass Touré la fa xew ñu ànd koog yéen seen mbokk ak Mak TV 66 92. waaw jaaral nii fii nga jaare fii bul dugg fii fii xool bu la nee mën nga taxaw fii ci kër bu la nee mën nga taxaw fii. yow kay yow waa daara ji koy bokkoo de. Chef gaaw dëkk gaaw joxe gaaw joxe ba wax semaine bu fekk dara baaw dara waaw ñu ngi fii ci Touré Fass ñi nga xam si ne ñoo jëm Fass Touré ngóob mi nga xam ne si ne sunu wasila sunu papa Cheikh Abdoul Aziz Touré moo ko santaane macha allah am di jàmm yi jóge ba Ndakaaru macha allah ñëw fii fas yéene ko ànd ak waa Fass Touré ànd ko ak waa Darou Mouhty ñu ngi feggoo ak Moustapha Tine incha allahu taala après incha allah des na ko laaj gis-gisam ak ci yeneen la yëg ci yoon wi kon mu mel ne dafa mel ne dañoo wàcc fii pour ndékki aco Moustapha bu ndékkee ba pare incha allah. waaw bu ñu ndékkee ba pare dañuy daal di jubal directement ca daara ja dem ca tool ya directement dem ci ngóob mi nga xamante ni ñu ngi koy defal sëñ Abdoul Aziz Touré fële ca Las tool yi nga xamante ni wax dëgg yàlla mos naa dégg ci kàddu sëñ bi mu ne lépp loo xam mu ngi fay génnee ñu ngi koy defaat ci daara ji ba mu jeex tàkk donc ñun tamit dañuy dem joxe suñu azaka yéene dem sàkku ci barke fa seeni cee barkeelu fa tabaarakallah ñu ngi tas sa baaram incha allah après dañ gisantuwaat danañ waxantuwaat ci yeneen jërëjëf kon boog ñu ngi fii ci Touré Fass fas yéene wàcc dem fee toog dafa mel ne gars yi fee leen daje pour ndekki su ko defee bu ndekkee ba pare day dem daal di fas yéene dem fële nga xam ne si ca tool ba fas yéene ànd ak waa Fass Touré fas yéene ànd ak sëñ Abdoul Aziz Touré ak njabootam yal na ko yàlla aar yal na ko yàlla sàmm ca yàggal ko fi macha allah kon ñu ngi fii nga xam si ne moom mooy Touré Fass fas yéene ànd ak gars yi macha allah fas yéene ndekki gars yi def yëfi siise yi ñi def yëfi li nga xam si ne moom mooy yëfi taalibe fa tabarakallahu kon ndekki baa ngi ni kon mën nga jël ñi mën nga jël gars yi macha allah mu des nag aywa marhaban maa ngi lay ziar ndekki bi kan moo ko préparé fii ci yéen kan moo préparé ndekki fii ci yéen ah alamu bàcc macha allah kon fas yéene jox gars yi ñu ndekki wax dëgg la waaw macha allah ñu ngi lay ziar bu baax a baax moo tax ngeen kàmb fii pour jox gars yi ñu ndekki waaw alhamdulilah li tax day ñu toog fi moom macha allah xaar suñu mbokk yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk tool yi fas yéene leen a teral incha allah ànd ak ñoom ñu dem tool ya fii daal mooy suñu dalukaay boo xam ne at mu nekk saa bu ñëwee fii la ñuy toog mbooleem ku jëm ca tool ya daal boo yegsee ñu jox la nga xéwala door a àgg ca tool ya ñu def ko nag xaalisatan li wajhillah di ñaan it yàlla na yàlla def muy suñu yokkute télé bi it yàlla na yàlla def muy ak yokkuteem yàlla dooli say xéwal baax incha allah ci yeneen laaj baax na incha allah baax na jërëjëf yàlla na yàlla def tool ok kon nag fa tabarakallahu ñu fas yéene def yëfi ndekki def yëfi siise ak tabarakallahu
suñu àggee toole ñu continuer li nga xam ne seen mooy waxtaan wi ànd ak Mak TV 66 92. waaw suñu yitte moom mooy ñëw liggéey sëñ bi parce que ñun Fass Touré dañ jàpp tubaab boo xam ne dafa baax parce que ñun fi ñu jàng alxuraan tool yi ñuy jàng ci lañ daan dundee parce que dugub bi moom lañ daan def donc kon bu fekkente ne tey sëñ bi santaan ngóob kon ñun kenn waruñu fi jiitu parce que ñun baabi rat ñu mënuñu ko sax xaw waaye su sëñ bi wootee ñu ñëw góorgóorlu barkeel macha allah waaye mun maa xaar mun maa bu wootee góob daal yaakaar naa ne ñëpp ñoo xam ne jàng nañ Fass war nañu mën a ñëw jàpp ci liggéey bi barkeelu joxe ndox bu sedd dajale ñëw indi lu ñu mën a def ba liggéey ba jeex delluwaat Dakar. bu subaa bi nga ñëwee képp ci tool nga ñëw Fass bi nga wàcc sa xel wallaay ndeysaan sama xel dem ci at yu bëree bëri ci ginnaaw ñi nga xamante ne ci lañ nekk ci daara ji ak ñu méttee woon tabaarakallah léegi barke bi macha allah daal waaye wax dëgg yàlla sama xel dem na ci suba ñu sori day yàgg lool donc alhamdulilah lépp rek sant yàlla la amul lenn loo xam ne daal rëcc nañ ko ci tabaarakallah suñu jaar-jaar fii daal ñun defar na suñu lépp waaw macha allah ñu ngi ñaanal sëñ bi daal mu yàgg fekk wér mu yàgg ñëw fii di baax sëñ bi Touré moom maa lay xam ne yow yaa ngi ko Fass Touré bokk ci famille bi ñëw ci tool yi. jàmbaar ji nag. dëgg yàlla moom macha allah. dama jàmbaar ji moom chaque année dañuy ñëw jàmbaar solo. yëg nañ ne daaw ñuy dal bis ren tamit ñuy dal bis. waaw mooy tey bis bi année bu ne bu ñuy ñëw. dëgg yàlla bis bi moo doon béy. non bu ñu sant yàlla di sant suñu waajur bu baax a baax a baax ndaxte ñun ñu am amul lenn lu gën a rëy ci ñun ndaxte buñ taxaw rek di jaayante nit ki sax ni ko ñun jàng nañ alxuraan rek loolu suñu ndam la waaye tamit ndamu Fass Touré la ndax tey lépp luñ jàng rek ci luñ ko jàngee tey yàlla mënoon naa dogal am nañ ay morom yoo xam ne gënuñu leen de ñu ngi Dakar nekk ay doomu kilifa mais yàlla mën naa dogal seen xelu waajur jubluwuñu sax pour indi leen Fass Touré ñu jàng wala bu yóbbu leen daal ñu jàng kon nag ñun suñu amee suñu waajur yu baax yoo xam ne seen xel nekkoon na ci ñun ñu jàng alxuraan ñu indi ñu Fass ñu jàng loolu dañ ciy sant yàlla bu baax a baax a baax ndaxte des fois nit dina am loo xam ne moo lay dimbali te mën naa nekk sax alxuraan mën na nekk alxuraan boo xam ne mi ngi lay dimbali dina la génne ci lu bëri dina indi sa xel ci lu bëri doo ñëwee sax ci jàng français ba yor ay bagam ak lépp ndaxte da ngay jàng rek chaque jour rek moom en personne sax dina xam ne yow li nga jàng moo gën fuuf moom 30 ans yi mu carrière am di jàng français wala am ci bag yàlla dogal nga def année rek alxuraan di kenn nga xam ne tey alxuraan bi mooy kalaamullah amul lenn lu jóge ci yàlla alxuraan lépp loo gisaat nekk bi rek ñu carrière waaw mais nag kon dañuy sant yàlla bu baax a baax a baax ndaxte amul seen fay xam mooy lan mooy lépp lu ñuy def rek ñun ñu ci gis ñun ñu gis mooy suñu fierté ndaxte bu ay jàmbur ñëwee ndaxte ñi fi nekk bëri na amaana am na ñoo xam ne dégg-dégg bi rek moo tax ñuy ñëw jànguñu fi sax kon yow mi fi jàng yow kon kenn war la fay jiitu ki nga xam ne tey jàng moom bu amee xaama moom lii yëg ko rek mu jóge fu nekk mu jóge Dakar wala mu jóge fu nekk wala mu ñor ko rek mu ñëw kon bokkul ak yow mi nga xam ne tey da ngaa jàng jaar fi ay jaar yoo xam ne taroon na métti woon na waaye lépp rek alxuraan moo ko waral lépp rek tarbiya moo ko waral lépp rek teg la ci yoonu xam ne tey ëllëgee foo mën a nekk tamit doo sonn dootoo xamati tumuraanke parce que jaar nga foo xam ne yaa ngi daal pour lu mën a teg rek mën nga faa mën a nekk waaw kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax yow tamit ñu ngi lay sant yow mi nga xam ne tey yaa nekkul suñu magu daara nekk suñu sëriñu daara nekk suñu lépp parce que lii lépp rek dafa neex ndaxte saa yi bu ñuy tase di gisante rek tey am na loo xam ne xooloo ma ko xam la ñuy xoolante alxuraan bi ñu bokk rek la ñuy xoolante kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax damay fàttaliku ba may agsi sax maa ngi naan di su ma daan jógee Dakar di ñëw su may jógee ba may nekk ci daara di jàng maanaam suñu jógee mbër Tabaski di ñëw rek su ma jàkkaarloog sooru Fass rek damay jooy waaye nga xam ne kon yàlla lépp lu mu wax rek dëgg la ndaxte bu waroon fekk bu daan ñëw di gis sóor di jooy
léegi boo ñëw da ngay reetaan ndax ci fierté ngay ñëwee nga xam ne kon lu metti boo ko dund rek après lépp luy ñëwaat rek day neex waaw ndaxte fierté boobu rek lañ ciy am tey jour mercredi la ku nekk xam na ni suñ jour liggéey la mais dañuy bàyyi même bu nekkoon sax 1 mois lañ fiy def sax jaral nañ ñëpp ndax alxuraan biñ jàng waaw jërëjëf dama mas a neex sama àdduna Fass ama Fass nag dafa bëri ay jaar-jaar ndaxte Sénégal yi avant may mokkal alxuraan dafa mës a dikk ay dóor yi métti nag maa ñu xaw a dàqante sax ci jumaa ji dàqante bu yéeme sax man ak moom mu may dàq ji parce que moom oyofoon na mu may dàq mais mënu maa jàpp parce que boobu damaa gaawoon fii meex lañ ma daan woowee parce que damaa gaawoon waaw mais nag des fois su ma toogee ba si yàgg rek di xalaat loolu day nekk fierté ci man waaw ma xam ne nekk na ay jaar-jaar yoo xam ne tey yaakaar naa su ma koy nettali sax sama fierté la te lu may neex la waaw loolu bokk na lu ma gën a neex ci Fass sama jaar-jaar waaw waaye kon nag xam na ni jàng alxuraan nag yóbbul waaw alxuraan moom képp ku koy jàng ba ne mën naa ko wala mokkal naa ko yombul ci yow ndaxte dafa nekk loo xam ne nekkul nit ki lu muy ñëw rek taxaw rek mën déedéet parce que fer idi yombul ñëw tàmbalee bismillah rahmaani rahim war a dem Baqara yombul waaw mais nag ndimbal suñu borom la ko wax waaw léegi ñu ngi fii ci tool bi fii nga xam ne si ne sunu papa sunu wasila sëñ Abdou Aziz Touré mooy tool bi nga xam ne si ne moom la bay incha allah lépp jëmale ko ci daara ji ñu fekk fi ay kilifa yu tedd fekk fi ki nga xam ne si ne mooy soppee Sénégal ñëpp sopp ko man moom ma bokk ci njëkk a gën a sopp muy sama xarit sama soppe sama sëriñ sëñ Abdourahmane Touré ñu fekk ko fii ci tool bi mu jóge ba Tivaouane sëñ Abdourahmane ñu fekk la fii ci tool bi ban yëg nga ci am. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Seydi Cissé Mané gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla suñu baay Cheikh Hadji Abdou Aziz Touré yàlla guddal fanam te yokk ko tamkiin defal ko tawfiq ba mu yeggale mission waajuram ci njaboot gi yeggale ko ci daara ji ñu di la sant di la gërëm bu baax alhamdulilah ñu ngi fii tey ci tool bu ñuy wax las nag nekk ci toolu cosaan yi ci Fass Touré nga xam suñu maam Hadi Touré radiyallahu taala daan na fi bay bàyyi ko fi ay njabootam sëñ Abdoul Aziz sëñ Babacar Touré ñu daan fi bay macha allah tey nag sama papa Abdoul Aziz Touré nekk santaaneem ci ay bokkam waa Daaru Muxti sëñ Abdou Mbacké jiite liggéey bi muy ngóobu tool yi fa tabarakallah nga gis si bañ sëlmalee fajar ba léegi nit ñaa ngi fees dell ci tool bi tabarakallah ànd ceeg pas-pas ak cofeel ak yéene ndax ki leen tax a jóg di suñu wasila Cheikh Hadji Abdou Aziz Touré moo leen ko jaral yal na yàlla fay leen yiw waaye nga gis tamit sëñ Ousmane Mbacké bu sëñ Cheikh Khady di rakk sëñ Abdou Mbacké taxawaayam ci suba ba léegi sonn la raful macha allah yal na yàlla fay ko yiw alhamdulilah. Abdourahmane dafa mel ne sëñ bi fii mooy las te dafa mel ne tamit miin nga las lool bi nga ñëwee las yéen yëg nga ci am ak yan fàttaliku nga fi fàttaliku. alhamdulilah las miin nañ ko lool ndax jamono yi nekk suñu baay sëñ Babacar Touré suñu tarbiya fii lañ ko defee su nawet mosaana wàcc dañuy daaj sëngal yi ñëw dëkk si ci tool bi gët yi suñu ñëwee ñaari néeg lay doon benn bi suuf gay ñoo koy moom bi ci des njabootam gi mu nekkoon wayjur bu tedd moom tamit tabaarakallah tool bi las gi am nañ fi ay zikriyaat ay fàttaliku yu neex a neex bu ñu mosaan a xëy ci tool yi bu ñu wàccee dañuy dem jàngi tërali bindu alquran yi booba 4 heures du matin ngay xëy dem jël sa fas booba baraka ngi fi baxara ngi fi yum na mi ngi fi macha allah salma macha allah Amadou Ba nekkoon suñu mag ñoom góor a gay bu ñu mosaan a ñëw ndeysaan 4 heures du matin lañ lay yee nga dem ca déeg ba dem sangi sa fas soo ñëwee wékk sa machine fa tabarakallah di wobbat di tabarakallah fas wi di la dëgg ka yuul yi di la mat waaw tabarakallah muy lu neex soo wàccee dem tërali sa bindu alquran ñiy takk mbaam mi dem takk mbaam mi jëli añ léeg-léeg tamit fekk yow yaa ngi ca tool yi sëñ bi jékki-jékki woo la ne la yenul añ bi yóbbu ko las nga dox ba yegg te bul soli daal yooyu yuñ fi dund la ak yu bëree bëri fa tabarakallah ñi ñaan suñu baay yu tedd yooyu di sëñ Babacar ma ca Barzax ak suñu baay Hadj Malick Touré ma ñu ko joxoon ak doomi sëñ Hadi ci biir suuf yëpp yàlla yokk seen yërmande ak seen leer waaye yàlla guddal suñu fanu baay Cheikh Hadji Abdou Aziz Touré yokk ko kattan yokk ko wér
tëbb ko ci ngërëmam ak ngëneelam ci barke Seydina Muhammad sallallahu macha allah sëñ Abdou Aziz tamit ñu lay sant bu baax gis nañ sa taxawaay sànq ba léegi ñu ngi lay suivre macha allah di sant mboolem kuy njabootu sëriñ bi fa tabarakallah ñëpp ñëw nañu ak pas-pas ñëw ak yéene waaye nag sëriñ bi li mu sonn ci jaamu yàlla yi bu ko jaam ñi fayee waatal naa la ci yàlla xolam du tàng mukk incha allahu taala. barakallahu fiik kooku waaye sëñ bi sunu xale sunu soppe sunu sëriñ Abdou Rahman Touré di sakk ci kër gi sakk ci umma l'islam bi yëpp fa tabarakallahu yow ñu fekk ko fii mu teew fii ci nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom mooy sagu ci l'islam bi yëpp macha allah ka ko ne xam na ne sëñ Abdou Aziz Touré li nga xam ne moom mooy li xew ci ngóob mi ànd ko ak waa Fass Touré kon fa tabarakallahu ba léegi ñu ngi ci ànd ak waa kër gi fekk na fi Bachir Touré Bachiru ñu ngi la gis nga dugg ci bis bi jóge fi ànd ak waa Ndakaaru ñëw fi ci teew bi ñu gis sa déguisement bi tey moom ku la fekk Ndakaaru fekk la Fass mu laa xàmmee ndax sa déguisement Bachir ana la mooy sa teewaay fii. waaw sant yàlla bu baax alhamdulilah maa ngi leen di nuyu di leen ziara fii moom yaakaar naa teewaay bi jërul laajte suñu papa suñu sëriñ ma woote toolu daara ji mi ngi ñëwoon tey pour liggéey ko incha allah sëriñ moom comme ni nga xamee suñu waajur la mais ñun jàppee wuñ ko waajur ñun sëriñ lañ ko jàppee maanaam waajur la waaye sëriñ la ñu dañ koy tarbi bu baax ngërmaane rek dañuy sàkku ndax su wootee dañuy bàyyi lépp luñ nekkoon loola kay mooy ñàkk waaye moom day am li mu bëgg day am incha allah loolu moo tax ñu bàyyi suñ lépp ñëw fii fas yéene ànd ak taalibe yi ak soppe yëpp ci liggéey bi ba liggéey bi yegg incha allahu taala. Bas yaakaar naa fii mooy las yaakaar naa xam nga ko bu baax bi nga ñëwee las ban yëg-yëg nga am ci bi nga ñëwee las ak ban gis-gis nga am bi nga ñëwee las ak lan nga ñu mën a wax ci las. waaw fii moom yëg-yëg du sori ndax xam nga fii moom fu ñu miin la biñ nekkee ndaw daanañ jugee daara ja lu bëree bëri di ñëw fii di jàpp ci li nga xam ne mooy liggéey bi ànd ko li nga xam ne mooy surga yi toll la buñ miin daal las moom buñ ko waxee rek moom yaakaar naa képp ku jaar Fass Touré ku fi dëkk xam nga ko ku fi mës a jàngeet xam nga las moom waaw mooy toolu sëñ bi moom mooy toolu sëñ bi waaw moom ñëpp ko xam ku jaar ci daara ji rek xam nga ko. macha allah kon mu mel ne las tool bi dugub ji macha allah yaatu na lool loo gisee dugub ji nga xam ne bay noonu ko ca mbay mi dara walul ko luy delluwaat ci xale yi ban gis nga ci am. waaw sant yàlla sëñ moom yaakaar naa suñ papa moom yaakaar naa kenn ko présenté fii Sénégal comme niñ ko xamee lii lépp dara delluwaat ci jëmmam lépp ci taalibe lay dellu te mooy ndongo yi nekk ci daara ji bëggut ku liggéey bëggut ku yelwaan tey kenn ci waa daara ji ña fay jànge bu ko gisoon fii dañuy wax na dellu si ci jàng rek lañ ko sant yelwaan la wuñ ko liggéey la wuñ ko toog jàng lépp lu aju ci ab dundam sëñ moo ko gàdd loolu moo tax muy def sacrifice bi yëpp di bay lu toll nii ci dugub bu weesoo donga yi xanaa loo xam ne delluwaat ci waa dëkk bi ci ñi nga xam ne mooy néew ji doole ji fi nekk sëñ moom naka jëkk yàlla la fi njabootu yàlla gi la fi nekkal waaw ngir jaamu yàlla ci ñoom moo tax mu sonnee lii lépp moo tax ñu ne dañ ko ciy jàppale bu baax en tant que doom waaye en tant que taalibe ndax taalibe lañ sàkkoo doon mën a koy waxaat ñun fii waa doom lañ fi waaye doom gi jaay nañ ko jëndee ko taalibe waaw ku ñëw moom xam ni moom ñun ci loolu lañ nekk wax dëgg yàlla sax lii damay xamuñ may def rek waaye moom focus lañ wax bëgguñ sax di feeñ ci yu mel nii ndax yàlla rek moo tax ñuy def. muy xale bu baax xale bu yaru nekk sunu rakk ñu xamee ko mu nekk Ndakaaru di bëggal nit ñi ci alxuraan fa tabarakallahu ku ko gis naw ko muy sakk ci biir kër gi fa tabarakallahu ñëw fii ànd ak mbokki taalibe yi di wane ne dafa jaay njureel gi jënd ko taalibe bas yàlla fay la jërëjëf. jërë ngeen jëf ñu ngi fii ci salle bi doon ziare sëñ bi ànd ak délégation bi ñoom Habib Gueye président ànd ak li nga xam ne si moom mooy jamaa bi ñëwoon fii tey jii loolu lañ gisee liggéeyu sëñ bi ak ay benn yëg ak ban kontaan rek premièrement ci mbooloo mi fi daje te di sant jamiyat ahlu Quran bi Fass Touré muy mag muy ndaw ñu sant ñëpp di am kontaan ci ñoom ci nga xam ne defaluñ ko sëñ waaye suñ bopp lañ ko defal waaw suñ bopp lañ sëñ bi moom luñ ko defal lu nekk xeeb nañ ko di ñaan yàlla yàgg ko teewee waaw di ñaan yàlla tamit lépp loo xam ne liggéey nañ ko fi yàlla def ko fii misaati xasanaatikum di la sant yow tamit bu baax a baax di sant jamiyat ahlu Quran di Fass Touré bi nga ñëwee Fass gis na fii miin nga ko lool bi nga nee cëpp te gis sëñ bi gis daara ji ban yëyee nga am kontaan ak ay souvenirs yu bëri waaw souvenirs ndax suñu xel dina dem ci lu bëree bëri ndax Fass Touré defuñu fi benn fan defuñu fi ñaari fan waaw mën naa wax li ëpp suñ dund
def nañ ko fi ndax def nañ fi plus de 10 ans waaw fii moom suñu dëgg la waaw fii suñu lépp la suñu lépp Fass Touré la di sant sëriñ bi di sant képp koo xam ne rek mu ngi ci daara ji di jàpp ci daara ji ñi ñu fi nekkal tamit di muallimin yi fi nekk tamit ak murabbi yi xam ne lépp lu nekk ci ñun ñoom ñoo ko def ci ñun amuñu seen fay dañ leen di ñaanal rek di leen ñaanal waaw ñoom tamit kenn demul ñu des waaw ndax lépp loo xam ne nekk na ci ku ñuy jóge Fass rek ba ko gis ku jóge Fass rek naw ko mooy yar bi nga xam ne ñoom def nañ ko ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon Fass Touré ak njàng mu rafet alimin yi def nañ ko ci ñun moo tax fu ñu dem muy fii ci bitim réew fu ñu dem ñu naw ñu fa waaw di sant waa Fass Touré yëpp waaw amuñ seen fay dañ leen di ñaanal rek bàyyi leen ak borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom seen fay jazakumullahu xayran kooku mooy sëñ Habib Gueye maa ngi fii ci salle bi ànd ak délégation bi Moustapha Tine ñoo ànd doo jóge Dakar ñëw ba fii gis na tool yi déguisement bi nga sol macha allah déguisement bu amam solo la nga nekk jàmbaar lool tey jii bi nga ñëwee fii jàkkaarloog sëñ bi nekk ci salle bi nga xam si ne sëñ bi fi la nekk bi nga fi ñëwee ban yëg-yëg nga am waaw sama yëg-yëg kawe na trop suñu ñëwee fii Fass Touré dugg ci biir xaawu daara ji ñoo gis sëñ bi suñu yëg-yëg day kawe suñu xol day sedd lool suñu ruux day dundaat ndax dañuy fàttaliku fan yi nga xamante jamono yoo xam ci ne nekkee xale nekk fii di jàng alquran ñu ñuy yar ci tarbiya islamiya kon ñun buñ ñëwee fii jàkkaarloog sëñ bi dañuy yëg bu kawe la ñuy am ak kontaante boo xamante ni mënuñu ko natt macha allah. yaakaar naa fii bi nga fi taxee am na loo fi mën a fàttaliku fii nii yaakaar naa am na fi nekkoon fi daan faje xale yi góob yi mel noonu léegi bi nga ñëwee toog nii ak macha allah ak daara ji noo gisee daara ji démb ak daara ji tey. waaw wax dëgg yàlla daara ji démb ak daara ji tey uute na lool du uute ci njàng mi nag waaye ci wàllum daara ji maanaam tatawur bi nga xamante ne maanaam développement bi nga xam ne daara ji am na ko ci côté yëpp wax dëgg yàlla développé wu ci wàllu bâtiment yi wàllu ressources humaines wàllu jàng bi wàllu qiraat yi wàllu tarbiya bi fa tabaarakallah wax dëgg yàlla daal yëg nañ bu baax a baax développement boo xam ne daara ji mu ngi ko jàpp di ko développé te sëñ bi ci loolu la mos a ne ndax ñu ngi fàttaliku mos na may wax ne ma bi may informatiser daara ji ministère yu bëree bëri yi amaguñu informatique kon moom ku xam lan mooy développement la ku xam lan mooy tatawur la. macha allah ñu ngi lay jaajëfal xam naa ne incha allah yéen ngi waaj ci kanam tuuti pour dem Dakar yaakaar naa àllarba bii di ñëw la gars yi joxe waat rendez-vous pour mbokki taal bi nga xam se ne ñoo fi nekk ñu àggale ngóob bi ndax ngóob bi doo ko xoole tool bi dafa yaatu macha allah sëñ bi lépp nag mu jëme ko ci donga yeeg yooyu noo gisee sëñ bi ci liggéeyam ci pas-pasam yooyu. sëriñ bi wax dëgg yàlla ñun dañuy wax ne sëriñ bi daf ñu yar ci islam yar ñu ci tawxiid dañuy wax ne Fass ñëpp fi jàngee murid qadir laayeen ibadur rahman ñëpp a ngi Fass Touré waaye ala kulli xaal fii boo fi ñëwee liñ lay jàngal mooy alquran ak sunna kon fii tarbiya islamiya moo fi am du amul ku ñuy former fii ci benn tariqa lu dul alquran ak sunna ku fi jóge nag ku ne la nga nekk yow la concerné waaye fii alquran ak sunna moo fi am loolu la ñu sëriñ bi yar loolu la ñu jàngal kon Fass moom macha allah daara la boo xamante ni loolu la amee tamayus ci yeneen yi tabarakallah. jërëjëf yaakaar naa Mak TV lii la indi woon fii ci Fass Touré ñu ñëwoon fii ñëw ci ngóob mi ngeen di ànd ak Mak TV 66 92 ziare sëñ bi ñaanal ñu di am mbégte bu baax ak kontaan bu baax ci Moustapha di la ñaanal yàlla aar la sàmbal la yiir la bëgg nañ lool ci sa pas-pas xam nañ sa pas-pas ci sëñ bi xam nañ tamit sa pas-pas ci daara ji xam nañ ci yéen ci daara ji yàlla mottali yéene yëpp. Alhamdulillah.